بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه إلى يوم الدين ماغي سانت يالا سما بروم بو باخ ديكو گërëm tay xamle ni téré bi li tax ma def ko moy xamal jigéen ñi ne li leen l'islam defal dimbalé leen ko ñun góor ñi sax amuñu ko loolu motax téré bi bima andé mandarga mi ba noppi ma daal di xamal jigéen ji jigéen ni mu meloon bu njëkk ak ni mu mel léegi su ko defee boo toppee sunu jotaay ci seen Mona TV loolu mën naa ubbi xelum jigéen ci mooy xalaat ci ay mbir nga xam ne bu ko seytaane jàppul li muy njëkk a xalaat mooy ki ma defal loolu te muy sunu borom lu mu bëgg ma defal ko ko looloo tax boo toppee sunu jotaay ba tey looloo tax ginnaaw bi ma xamlee jigéen ni mu meloon bu njëkk ak ni mu mel léegi ma xamal ko ni muy delloo njukkal lislaam su ko defee jigéen ji bu ko yàlla sunu borom tawféexalee day tàmbali di julli ak a woor ak maanulu waaye balaa yàgg tuuti seytaane tàmbali ko dugg di tàbbal ci xelam ak a xalaatloo xalaat yu bon ci xelam mel na mu naan ko ni nga mel yow dong yaa ko mel ci dëkk bi fexee la nurum nit ñi looloo tax boo toppee sunu jotaay bi ma ko xamalee ni muy delloo islaam njukkal ma xamal ko ni jigéen ju baax di mel ak ni muy war a nekk ab muñkat wax naa ci loolu lu bari boo toppee sunu jotaay yi ci seen Mona TV danaa la xamal ni mu war a muñee dinaa ko indi tamit ay tànneef jigéen yu mu war a roy ba mën a muñ waaye bu doxee tuuti day gis ay jigéen ñu baax askan mooy ñu bokk ci askan wu baax yor melokaan woowu dëppoowut ak islaam ndegam jigéen dañ ni xelam dafa gàtt li muy daldi xalaat mooy xoolal ñii ñoo ma gën fopp di mel nii man daal dama leen di roy ndax ñooy samay roy téef looloo tax boo toppee sunu jotaay bi ma ko xamalee ñi mu war a roy ma daal di koy xamal ni mbooleem gis-gis yi jigéen ñi di topp dara lu ci sunu borom bëggul dara la ci sunu borom bëggul boo toppee sunu jotaay daal di koy leeral yàqu-yàqu gis-gisi yooyu maanaam gis-gis yooyu seeni yàqu-yàqu daal di jàll wax ko xàq yi war jigéen ci jëkkëram bam gën a xam ni li ëpp ci jigéen ñi defuñu li leen war seen diggante ak seen jëkkër loolu gën koo yokku farlu ci biir loolu boo toppee sunu jotaay ci seen Mona TV Touba Ndiaga lay jàll far waxaale xaq yi war góor ci soxnaam bu liy jàllee jigéen gi day daldi tàmbuli maanaam jigéen gi bu jëfee lii ma ko wax day daldi tàmbuli di dund bu neex ci biir këram ndax nàmp na ci lislaam nàmp na ci lislaam ba xëy fer waaye bu toogee tuuti du ñàkk muy dégg wàllu wàññim njur planique familial ci moroomi jigéenam yi su ko defee ndegam moom ci lislaam la tënku li muy bëgg mooy xam li ci lislaam wax ci loolu moo tax ma mottali téere bi ci mbirum dasal mooy góor gu seeg soxnaam ba maniw bu war a tuuru mu tuur ko ca bit loolu mooy dasal maa ngi ñaan sunu borom mu dimbali lu àggal ñu ñoo ngi ñaan tamit képp kuy jot ci waxtaan yi nga abonné ci chaîne boobu chaîne Mona TV Touba Ndiaga boo ko bindee rek dañ ci mën a abonné
bu ko defee lépp lu ñëw ci téere bi daañu ko def ay xaaji xaaj ñëpp mën see jot jëriñu waxtaan wi am solo lool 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 la barke borom Tuubaa